doy na nag doy na egg ngeen fee doy na non doy na non moom Diarra ayca mbokk internet yi Sifir Ndereb Info mu ngi noonu ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi tey ma ñëw fii ci Ikiri Waalo fekk fi sama frère Lirou Diane bett ko waxloo naa ko ba sonn saa yu ma ñëwee mu bañ tey nag damaa ñëw bett ko mais ay gone yi bu ngeen moytuwul Lirou li ma gis mu entraîné nii ku ko ci jël di nga wolof suusal gane ji dëkk boo xamul de mag gi maa ngi lay ziar. soxna Diarra Bousso maa ngi lay ziar maam Mariama Bousso borom Porokhane maa ngi lay ziar jërëjëf Sëñ Touba jaram maam Cheikh Rahma Fall maa ngi lay ziar maam Diarra Bousso xam nga yow sama rak sama xarit am na yoo xam ne wax dëgg yàlla mënu ma la kaa bañal Diarra Diarra yi ñëw fi chaque jour bëgg maa jël bari waaye yow da ngaa nekk jigéen bu mën góor nekk jàmbaar nekk bañkat nekk liggéeykat Diarra su la taxawoon su la neexoon nga taxaw fee di tàllal sa loxo comprendre nga waaye defoo ko da ngay liggéeykat nga da ngay liggéey di daan sa doole di ñàkk su la neex fee ngay taxaw am na sa morom yi fi nekk tey comprendre nga lii lañu fi la ñuy nekk taxaw di taalal loxo wala ñu ñaan waaye yow defoo ko yow da ngay liggéey te yàlla tax kon nag soo nekk ci benn affaire ñun dañ la war a jàppale dañ la war a dooleel sa patron bi nga doon liggéeyal nag am na lu ma ko waxoon bu sa yoon daje aéroport may voyage ma ne ko Diarra suma jigéen la suma rakk la te jàmbaar la liggéeykat la jàppale ko wax ko fukki yoon ak juróom da ko jàppale ko léegi nag dem na ba tey nekkoo foofu gëm sa bopp moo tax nga ubbi sa yëfu bopp di liggéeyal sa bopp kon dañ laa war a jàppale doole képp ku nekk ci làmb ak kuy autorité maa ngi lay ñaan ngir dara jël Serigne Fallou Mbacké ak ka nga yaakaar nga dimbali ma nga jàppaleel ma maam Diarra Bousso mii borom Porokhane ndax vraiment jigéen la te bañkat la liggéeykat la bëgg na boppam gëm na boppam comprendre taxawaalul fenn di ñaanaatu dafay liggéey da doon liggéeyal nit tey dem na ba liggéeyatul kooku boppam lay liggéeyal kon système bi dañ ko ci war a jàppale dooleel ko man Diarra man sama wax léegi xam nga ne yombul ñi ma topp ñu ñaat nit ay ñëw fii ci école pour bëgg ma wax loolu dama wax comprendre soo ñëwee nag bii mooy troisième fois nga fi ñëw su ma waxul dafay mel damaa soxor wala li may wax ci yow gëwuma ko te dama koo gëm maa ngi wax Baye Ndiaye c'est mon frère c'est mon ami leen rek laa lay sas nga jàppaleel ma Diarra mi Diarra caméra la bëgg ndax portable la yor damaa bëgg ñu jàppale ko jëndal ko caméra waaw muy filmer nit ñëpp ndax tey taxaw ci benn bureau di ñaanaatu dafa gëm boppam ni nit ñi def mu ubbi surtout boppam di liggéeyal boppam Baye Ndiaye Diarra am na lu ma wax sama jigéen la nag yow laa koy dénk loolu wala Aziz ngeen jëlalal ma Diarra caméra dina la jëlal caméra dinaa ko bàyyi dina la jëlal caméra bu ñu jógee ci caméra bi ñuy liggéey waaw incha allah Balla Gaye 2 Tapha Tine Albourakh event si jaaraat na fa jaaroon na fa jaaraat na fa waaw est-ce que Balla ma ñu xamoon moo ñëwaat wala est-ce que Tapha Tine ma Balla daanoon moo fi ne Diarra sama rakk nga sama xarit loolu ku ma ko laaj sax dafa am leen lu ma lay tontu waaye yow am na loo xam ne mënu ma la kaa tontu mënu ma la wax ne Diarra saytaane nga te nekkoo su fekkee da nga kaa bëgg a nekk rek nga wax ma déet damay laaj su fekkee da ngaa bëgg a nekk saytaane rek nga wax ma dañuy waxtaan su fekkee da ngaa bëgg a nekk saytaane nga wax ma ndax man maa ngi nii di wut loola jàppale ak tey ni nga nekkee bañkat liggéeykat naan ay Balla Gaye mënu xamoon ak Balla Gaye mi safee loolu nag bëgguma nga ma koy wax loolu bëgg naa ko la jàppale bëgg naa laa jàppale waaye am na yoo xam bëgguma nga ma koy laaj dégg nga li ma la wax loolu laa bëgg nga xam ko nag dégg nga li ma la wax bëgguma nga laajatuma yu mel noonu voilà Balla Gaye manu xamoon Balla Gaye manu xamoon moom mooy ñëwaat incha allah rabbi su sooba yàlla yàlla na ko yàlla musal cat at làmmeñ te waqat yi tëj seen làmmeñ te noppi waaw waaye am na ñoo xam ne genre waqat yooyu yow sax yaa ngi ci bëgg a bokk bëgg waxuma la bokkoo ci waaye genre waqat yi nga xamee ni topp Balla Gaye Balla Gaye Balla Gaye Balla Gaye Balla Gaye Balla Gaye waaw mais Balla Gaye bu ko moom taxawee duñ ci wax lii non non avant loolu wax ji laa bëgg nag je arrête ku mënta wax ci Balla Gaye lu baax nga tëj sa làmmeñ nga noppi waaw mais non dama lay wax ku mënta wax ci Balla Gaye lu baax nga tëj sa làmmeñ nga noppi Balla Gaye mi ngi ci ruxam mi ngi liggéey dañ ko ñaanal yàlla defal ko jàmm bañ jëm ca combat ba incha allah waxkat yi wax yëpp laay tëj seen làmmeñ ci bis ba ndax la waaw man maa ko wax lu tax ndax li tax moo ko wax ko man xam naa ko ndax xama tax damaa xam ki ma yor mu nekk gaynde nekk bañkat ku nekk da nga yëkkat sa làmmeñ naan Balla Gaye mënu xamoon ak Balla Gaye mi sa ku ko ci wax waxoo dëgg c'est pas vrai incha allah rabbi sooba yàlla bis buñ ci yàlla yóbboom jàmm ñoo ngi ñaan yàlla may ñu ndamu sedd guy te Tapha Tine xam nga ne ñemewul Balla Gaye lan moo tax Tapha Tine ñemewu ko ci lekk avance léegi kon lu tax mu lekk avance bi ay Balla Gaye de doomu du bale chéri bu du bàccale bàyyi Mouhamed bàyyi Serigne Saliou Balla Gaye mu dugg ci biir géew ngeen des ci biir géew ñu tëj barrière yi nga ne ko jàkk nga xool ko jàkk at bët waaw cam yàlla na ko yàlla la fa cat loolu laa mi ngi ci ruqam daal mi ngi liggéey
waxati nag ku mu neex nga wax saytaane yi wax yëpp dégg naa ko ñuy wax yëpp dégg naa ko waaw waaye yàlla na ci yàlla yóbbu ak jàmm Balla Gaye daal mi ngi ci ruqam di wax yëkkat sa lammeñ nag di wax micro yi tiim la ngay ratatati yomb na waaye dugg Balla Gaye ci biir géew ñu tëj la ñu tëj barrière yi yaara bu ma tàngu la wax man dama ko wax yàlla ko yàlla fa ak ñuy wax yëpp naan ay Balla Gaye ay gaynde gu màgget yëpp ñooñu bu ma tax a wax bu ma yëngaloo Balla Gaye xale bu ndaw la Balla du gaynde gu màgget ah yow xam nga ci dara jaar non damay laaj non nit ñee wax rek ma question bi lay dégg ko ci wax da ngay duul ku taxaw wax loolu da ngay duul maa la wax loolu te yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak te ku ma taxaw nga taxaw ak man sama wet démb am na boo ma ci amal problème bi sax am na lu ma wax am na lu ma ko tontu démb man dégg la Balla Gaye daw ma ci saala ay ndeer ba loo ci góobe gar Serigne Fallou Mbacke lu ma ci góobe gar ka daw ma ci saala ay ndeer man maa la wax lii man daw ma ci saala ay ndeer kon daal yow fi mu toll ba ñëw ci ba bët bu nu sañ ngeen ba ñu ma ci ba bët bu pot ba ñu ma ci bëñ bu deñ ngir Balla Gaye de ba ñu ma ci bopp bu toj sama rakk la sama frère sama rakk la sama frère man maa la wax lii sama rakk la jaara sama rakk la sama rakk la léegi Sa Thiès mi jël Eumeu Sène waaw yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm Sa Thiès xale bu ndaw la nekk ci yoon Sa Thiès heure bi war na fekk mu dugg ko de grand man ñu ñëwee ko saas bu yàgg waaye tey ñemewuñu ko woon ndax dafa nekk xale boo xam ne tubaarikàlla macha allah su jógee ñëpp jóg mu nekk ndaanaan ay dëkk Sa Thiès yomb na waaye dugal Sa Thiès ci biir géew baar bi soufflé baar bi di wàcc loxo ba ay Sa Thiès yàlla ko yàlla fa cat ki mu am ndaanaan la ku daan sa mag ñaari yoon déglu ma dimbali ramas ngeen di bëre waa dimbali ma ay ramas amu fi Sa Thiès ndaanaan la champion la moom jël na ko ecaliru yeggaleel nga ne Sa Thiès xale la heure boo nag fekk mu dépassé fii ñoo ngi koy ñaanal yàlla mosal ko cat ak làmmiñ ndaanaan la ku la fat su jógee Géejawaay gépp jóg ku dul Géejawaay sax day jóg ndax ñëpp ko bëgg tubaarkàlla macha allah yaru na teggin nga waaye su duggee ci biir géew nga xam ni gaynde ngi ci biir géew rek gaynde la gaynde du jur muus déedéet gaynde du jur muus kuy sa papa Double Less kuy sa mag Balla Gaye 2 ay Sa Thiès yàlla na ko yàlla lafal cat ban àgg ci ak jàmm incha allah rabbi nee naa ko Eumeu Sène du da ngay mbëkke léegi gis naa ko combat mujj muy mbëkke ba bis ba xale bi lay dajeel tubaarkàlla yàlla na ko yàlla lafal cat waaw ñoo ngi ñaan xale yi am combat Guédiawaye yëpp yàlla may leen ndam guy gi am na combat tamit moo ko Ada Fass di ko ñaanal yàlla may ko ci ndam mi ngi ci ruqam di liggéey waaw mi ngi ci ruqam di liggéey xale yi am na combat Aziz Pambaay comme maam taxaw na tey moom it de retour de Aziz Pambaay tubaarkàlla xale boobu ndaanaan boobu xale bu am jom am fulla man li muy def ba pare gëm boppam nekk champion dafa bëgg làmbu su ko neexoon toog fee moodu waaye def ko ñëwaat te rek dafa ñëw rek commencé takk ngemb li comprendre nga di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm ñaa bu ndaw tam am na combat di ko ñaanal yàlla may ko ndam subaarkàlla macha allah ñu jëm ci bis bu mag di ko ñaanal yàlla may ko ndam ci combat bi mu jëm xale yi am combat Guédiawaye ba Alioune Seye waa am na face à face suba waaw yàlla na ko yàlla defal jàmm tam ci combat bi mu jëm yàlla may ko ndam si seen guy xale boo xam ne tubaarkàlla ci Guédiawaye gépp jëm nee naa ko maire ko bëgg paayee ko bëgg xale yu ndaw yi bëgg ñëpp ko bëgg ndax ak yar baak teggin ba ak diina gi yàlla na ko yàlla defal ca loolu laa ko wax xale yi am combat safara tamit am na combat di ko ñaanal yàlla may ko ndam muy Mbaye Diop safara yàlla na ko yàlla may ndam kii Marley war na am combat Pape Thiam 2 war na am combat Eumeu Sène Junior war na am combat comprendre Thiat bu Walo war na am combat xale yi dañoo war a am combat ndax ñoo ngi entraîné guddeeg bëccëg tubaarikàlla macha allah yàlla na ne yàlla defal jàmm te mu sel ci cet ak làmmiñ Mbaye Tine 1 war na am combat xale yi nekk Guédiawaye yëpp tubaarikàlla macha allah gis naa entraînement booy bi tamit nu mu tudd Gakou 2 war na am combat moom it. waaw mais Thiatou Daouda Fall ki mu jël du am na combat moom it yàlla na ko yàlla may am nu mu diisee fekkee dafa diis si moom wala kii moom mu tekki ngembam loolu mooy lan lambu loolu la damante la Pape Ndoye moo ko jiitu ci lambu Pape Ndoye champion la tey jii ku daan champion nekk champion dafa bëgg a daan booy Pape Ndoye ndax mu nekk champion te Thiat champion la tubaarikàlla macha allah yàlla ñu ngi koy ñaanal yàlla may ko ci ndam sedd guyu tubaarikàlla macha allah xale yi am combat Guédiawaye yëpp yàlla ne njaga doole tam dugg na ci kalaaf di ko ñaanal tamit yàlla defal ko jàmm yàlla may ko ci ndam sedd guyu yàlla may ko ci ndam sedd guy waaw li may gis nga xale yi tubaarikàlla macha allah maa ngi ko dégg ma koy wax léegi muy ñaamu ndaw xool kañ la bëri fi ne mi ngi waat ci ay entraînement tubaarikàlla macha allah loolu mooy lambu ay xale lanu te dañoo nekk ci yoon yàlla na ni yàlla fal cat mu Guédiawaye ci kaw ci kanam xale yi amagul combat Pape Thiam 2 war na am combat yàlla na ko yàlla may combat Marley war a am combat xale yi nekk Guédiawaye kii booy bi mu tuddati
sama boy bi kii Mame Balla 1 war na am combat ah yéen booy yéen foofu écurie ñoom ñëpp war a am combat ndax xale ay champion lañu te bëgg nañu te ñoo ngi entraîné Guédiawaye ci kaw ci kanam nee naa ko Guédiawaye tubaarikàlla masala fi la aar fekk baax Guédiawaye la aar fekk baax soo ñëwee champion yaa ngi fi nga ñëw ndaanaan yaa ngi fi waykat yaa ngi fi nga ñëw karatéka yaa ngi fi nga ñëw boxeur yaa ngi fi nga ñëw footballeur yaa ngi fi équipe bu mag bi fii la nekk ci biir Guédiawaye équipe bu mag bi champion bi mi ngi fii biir Guédiawaye nu mu tuddati GSF tubaarikàlla mas monument bi nga xam ne du soppeeku na meloon démb ak barki démb ñëpp sama doom waaw du soppeeku waaw may yéen dëgg laay topp ndax man yéen laa am waaw non waa kay Pathé Baldé nee na ñime woo waaw ba tey Pathé Baldé nee na tapet nga waaw merci kii tapet fi la am tapet ni jël avance Pathé waaw mais Pathé nee na tapet la waaw non da jël avance bi ñu bëri ban avance lay jël yow li Pathé Baldé toog këram nee na liiru ñimewu ko Baye Ndiaye fay na leen liiru delloo avance non combat Sa Thiès liiru mënu see bëri waaw mais liiru na jël avance bi ut dat sal Baye Ndiaye doful liiru moom li lam la fi nekk lu ko fay mu bëri waaw dawul kenn moytuwul kenn mais mënul bëri journée Sa Thiès waaw d'accord nañ mënu ci bëre mais na lekk avance bi Baye Ndiaye moo la gën a xam ne mënul bëre ci journée boobu ndax liiru xam nañ ne dóor kët la waaw xam nga day business si lamb ko booy bàyyi sama frère te am na yoo xam man mënu ma ko tey ji benn affaire moo am tey mënu ma jël avance sama pare jour Sa Thiès mu bëri man duma ci mën a bëre ndax tey su boobaa man maa war a indi Sa Thiès kon xam nga mënu ma caa bëre waaye sama benn journée la ma ne la mën naa ko bëre waaye journée sama rakk yi bëre non am na yoo léegi da ngaa ñaanal Baye mu yem ci ñaari journée yooyu déedéet Baye taxawal na yow Baye ren tubaarikàlla maa sha Allah moo ubbi moo xam lamb ji Ama Baldé Gris Bordeaux mi ngi ci moom Balla Gaye Tapha Tine Sa Thiès Eumeu Sène ak yeneen yàlla na ko yàlla lafal cet tubaarikàlla maa sha Allah Baye daal ren moom lamb ji ëmbe na lamb ji borom télé bu mag bi yàlla na ko yàlla defal jàmm sama frère doomu Guédiawaye la di nuyu waale sama waaje Kor Ndiak tam yàlla na ko yàlla defal jàmm ñun Guédiawaye la am Guédiawaye la ñuy tiitaroo aw ma leen lu xale yi ñaabu daw lu tax jëlul avance bi non tey instant moom Sa Thiès day bëri lamb boo xamante ni Guédiawaye ñëpp ko soxla tey mënu bëri combat boobu amul lu mu fi def bëri Sa Thiès waaw non te nekk yow combat boobu la ilaha illallah combat bu dañ ko soxla Sa Thiès combat bi la ilaha illallah dañ ko soxla loolu mënut a ànd ak leneen man damay takk ngeen am bu soor ba yàlla tere yow ndax dóor kat nga da ngaa bëgg di dóor ci bés bi mënoo bëri ci bés bi dóor yee tax gaa yëpp ne nañu dóor yee tax na nga woo lekk avance bi xam nga yow dama la am lu ma la waxal léegi jaar da ngaa jar a jàppale kon na wax gi rafet jaar da ngaa jar a jàppale waaw comme la da ngaa jar a jàppale kon nag tëjal sa làmmiñ waxal bu rafet yow dama ne na la gaa yi jàppale waaye temps yi dafa mel ni ko nga commencé leeral di xeesal yow mii temps yi da ngaa cokkal ndax sànq waxal naa lu baax waaye naa ko yàq dama commencé génn ak mbër mu am xaalis mi kan la ñaabu ndaw da nga kaa nopp da ngay laajte yëgoo ko waxu la ko kii de xale la ñaa leeralal mu gaaw léegi de loolu ma ci jaaxal da nga koy jàngal jaara da nga koy jàngal jaara yow mii tegal ko sa baaraam boobu bal maa ko tegal sa baaraam bal maa ko voilà